mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk ak ci weer bu mag bu tedd bi ñu génn di bisu mbégte di bisu booloo jullit ñëpp di bis buy mandargaal ne lislaam diine jàmm la diine booloo la diine teqalikoo diine noonoo noo ngi baal xaq ñëpp di baal xaq ñëpp ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal boole nu nangul suñu koor suñuy taxawaay ak suñu jaamu yàlla yëpp te defal nu tawfiq nu fekk war koy ak yu bare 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 ci bis bu mel nii jaar na ñuy waxtaan ci luy tax jullit ñi di gën a bennoo luy tax jullit ñi di gën a booloo waaye sunu jumaa ji ak jumaa yi weesu rek nañ ko xutba moo tax sunu waxtaan dañ koy doyee ci fàggu wala boog liggéey amiin bu baax ak amiin bu baax de wërsëg fàggu wërsëg da bokk ci benn ci nga xam ne boo ko génne ci dund gi dara ci des bu nit ñi xëyee bëccëg bi bu jant fenkee ba ba muy soog dañuy dang-dang ci lu leen luy dolli seen wërsëg ci lu ñuy suturloo seen jëmmi bopp ak lu ñuy suturloo seen digganteeg seen njaboot moo tax jullit bu nekk war a xam ay mbir ci lu aju ci pàcc wërsëg ba xam xamu tee teg sa teg tànkam xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala moom moo bind wërsëg yi comme ni mu bindee nit ñi mbindeefu ñëpp wërsëg mbindeefu yàlla la mu bind moo koy it jox ko neex moo koy jox ko soob moo koy séddale boppam ku ko neex rek moo la koy jox mooy xool ku ko neex mu xañ la loolu coobareem subhanahu wa taala ci la aju moo tax ngay gis ku yor bay tuuru leen gis koo xam ne ku ñàkk ko amul dara la bi muy séddale wërsëg yi borom bi subhanahu wa taala xoolul ci ñi muy jox suñu bopp wala nuñ mel wala dañoo am xel wala déedéet ndax danga gis léeg-léegi ku gàtt xel lool te naqarim xel yor lu bare bare gis ku neexum xel lool mën na di jël ci àdduna li ci biiram te du yor dara gis ku bokk fu baax ci askan bu baax du yor dara gis ku bokk ci askan bu kenn gërëm yor dul jeex loolu day wane ne borom bi subhanahu wa taala moo koy séddale boppam mooy xool ku ko neex mu jox la ko bu demee noonu nag li war jullit bi mooy mu gëm yàlla dafay doon te jaar fi ko jaarloo bu amee sant bu ñàkkee daal di mun ku ñàkk yàlla la xañ ku am it yàlla la dox awalam yaraw anna allaha alladi yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir mooy jox ku ko neex di xañ ku ko neex inna fi dalika la ayatin li qawmin yuminun waaye lu mel noonu ñi gëm yàlla ñoo koy mën a jëriñ wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq yàlla nee na man yàlla maa leen gën a dente ci wërsëg waaye nag moo digle génn dox ci wàllu suuf dang-dangi kër-kër yi ngir fàggu wërsëg famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi amul kenn kuy toog sa wërsëg di la fekk xanaa muy moom itam yàlla jagleel ak yonent wala muy karaama bu yàlla jagleel wala yi waaye ku dul ñooñu dangaa war a génn dox ci wàllu suuf di wërsëg Sayyidatuna Maryam fa mu doon toog di jaamu yàlla xala ko wërsëgam daan fekk loolu nag karaama la ko yàlla defal lii régal di jaadu mooy ko nekk jub di wërsëg ku ci nekk yi boo génnee di ko wuti la ngay am yàlla bind na ci nekk yàlla bind na sa ab li ngay dund bind na li ngay am moo tax loo ñaawal te li nga war a am rek ngay am loo rafetal it te li nga war a am li yàlla bindoon rek ngay am yàlla noppi na Cheikh Xadim radiyallahu anhu wax ne ca téeram bu tudd Masaalikul Jinaan ne wa farada al mawla bi nawbain ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin ful ajal ñeent yi yàlla daf cee noppi
muy sa pap li nga war a dund yàlla noppi na ci mënoo koo yokk mënoo koo wàññi ni nga war a mel da ngay baax da ngay bon say jikko yàlla noppi na ci yàlla it noppi na ci sa bind ni nga war a mel bind yàlla noppi na it ci sa wërsëg moo tax li jaarale jullit bi mooy wut gi ñu wut wërsëg mu teg ko ci kaw njàngale lislaam teg ko ci kaw ni ko borom subhanahu wa taala bëggee ak ni ko gërëm sori bépp pàggutee boo xam ne bu baaxut la bépp liggéey boo xam ne bu baaxut moytu it ak yàkkamti ak bu bëggee am na waykat bu wax ne laa ta'jalanna fa laysa ar-rizqu bil ajali ar-rizqu fil lawhi maktubun ma'a al-ajali walaw sabarna la kaana ar-rizqu yatlubuna lakinnahu xuliqa al-insaanu min ajali jur nga yàkkamti bay boole li daga nag li dëgërul ngir bari ndax wërsëg yàkkamti tax koo am yàkkamti tax koo am ndax yàlla bind na da nga war a am nga yàkkamte nga yeex boo muñoon sax te def na mu war a gën a rafete amaana wërsëg moom mujj di la wut yow di la sax waaye nag nii la yàkkamti am na ku wax ne law sirta bayna as-samaa wal ardi mujtahidan li shurbati al-maa'i ghayra ar-rizqi lan tajid wa ta'lamanna bi anna ar-rizqa munqasimun ya'ti ilayka walaw fi jabhati al-asadi boo doxoon asamaa ba suuf ngir di wuti wërsëg di wut jenn naanu ndox rek bu yàlla bindutoon ne sa wërsëg la doo ci jot moom la nga xam ne wërsëg yi yàlla si dina ko ba noppi léegi sa cër bu nekkoon ci kaw jëfu gaynde ci teel nga ci jot ndax yàllaa ko bind moo bind gaynde bind wërsëg boo bind Jaabir ibnu Abdullah nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn du faatu du ne li mu war a am ci wërsëg lépp am ak lépp mu néew mu bari kon nag ragal leen yàlla te rafetal wutiin bi sàkku bi jël leen li baax li dagan te moytu li xaram lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab xudu ma xalla wa da'u ma xaram loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax borom bi ku mu jox am na lu tax mu jox la am na xikma ku mu xañ it am na xikma moo tax bu la joxee rek defal la Cheikhul Xadim waxoon muy sant ya rabbi in a'taytani fa shukru bu la xañee it nga daal di muñ te gërëm ak dogalam wa in mana'ta faridan wa sabru li nga xam ne moom la yàlla bindal ne moom nga war a jot bu adduna bépp taxawoon ngir xañ la ak fuñ mën a dugg yi te dana ci jot li nga xam ne warul kay jot nag ñëpp taxawoon ngir dimbali yi ma nga jot ba di jot ndax borom bi moom lu mu noppi na kon ku ne war naa góorgóorlu ci pàgg bu lew bu dagan te moytu bu xaraam lépp lu yàlla tër al islam tër ko loolu mooy li gën ci jullit ñi mooy li gën ci seen àddina ak àllaaxira saa buñ ko wanee ginnaaw jël seen yoon bopp dañuy mujj lor ak lore moo leen pàggutee yu ñaaw yu bon yi boo ko seetee ba ci biir yow ñu koy wut dina ko lor di nga lor ni sa mbokkum nit te xeet yi ak yu mel noonu ëllëg yow la ko yaama tardé moo la tardé lu ma doon pàggutee fii dagan nag moo xam day bay moo xam day commerce moo xam day sàmm wala fu mu mën a doon fexe la ko ciy dugg nga duggee te ak comme mu lew mu dagan te lépp looy jaay di ko jokkalante nit nekk loo xam ne lislaam dagan na moom da nga moytu bëgg ak yàkkamti nga cay dolli loo wërta dolli wala nga cay wàññi loo wërta wàññi borom bi ëpp na ñi nga xam ne bu ñuy natt baa bu ñuy bees ñu ñeen leen seen bopp du ñu matal dañuy matal bu ñuy beesal keneen nag daal di manqué loolu ëpp naa def moytu lépp loo xam ne day lor ci ngay jëflanteel te da nga jëy seen yow sa njëriñ ak sa yokk lu mat a manqué bokk na nag ci pàgguteef li nga xam ne yu xaraam day baaxul na jaay lépp lu xaraam rek moo xam muy sàngar moo xam muy ñi dooragee moo xam muy dox lu ñuy doxee te ñëpp dëppoo nañ ne lu baaxul na luy doore la xëy na mel noonu lu mat a moytu la ak lu ca wërsëg bi mën a bawoo lu mu bëri bàyyi ko ngir jënd sa borom subhanahu wa taala ndax moom moo la ko tere te ki nga koy jaay yow boo jariñoo si nga parce que doo ko jariñoo waaye moom da nga ko lor ci wér gi yaramam lor ko ci lu bëri lu mat a moytu la moytu it ci jëflante njaay riba moytu naxante bi
ak warante rek yu ni mel day tax wërsëg yi du barkeel te loolu day daaneel économie bu am réew bokk na ci faculté yu ñaaw yi amiin yu ñaaw yi nangu ger kii nangu ger mi ngi am waaye na muy amee baaxul lu ñaaw kii nangu ger faaw balaa nangu ger def na jimi ba wax xañ na ku yeyoo jox ku yeyoo jiital na lu waroon a mujjee lu waroon a jiit wala boog sant yi tënk liggéey benn màgg na ci bare bare wala màgg yëpp ndax kii ñëw di wut tegal nañ ko sant yi boo xam ne bu fa jaaree te day door a am da muy wut boo nangoo ger nag mooy màgg na sant yëpp ak loi yëpp ak règle yëpp te loolu baaxul ci am rek moo tax ger baaxul ki nangu ger saa bu nangoo ger mi ngi participer ci yàq jikko yi bu baax a baax mi ngi jël it ñëpp bokk muy poste ba métier teg ko ci loxol boo xam ne yëndoon ko ndax jaarul fa mu war a jaar ba jot lu ca mën a juddoo ci gàttalu ñàkk liggéey wala mu juddoo ci ay bakkan yi faatu moom dinañ ko wan ger moom moo ko waral lu ma sama Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wala boog Abdullah ibn Amr nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëbb na kii ger ak ki koy nangu kii ger ak koy nangu loolu doy na sëkk ci mbonam ba tey Abu Bakar nee na Yonent bi nee na lépp suuf lépp yàq boo xam ne gero ko dundal dana màgge sawara rek mu ci yegg kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bi kon ger baaxul bokk la ci amin yu ñaaw yi poste bi la jox wala métier mi te alal yi ñëpp aji la nga di ko jëfandikoo ci sa intérêt bopp di détourné loolu lu bon a bon la l'islam daf ca tëgg bu tara xawla ko bi du xay si nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg naa ko mu wax ne ñi nga xam ne dañuy xuus ci alal yàlla bu alal ñëpp bokk dañ koy xuus ci di ca doxal lu leen ci jël di ko def seen intérêt bopp ëllëg yawmal qiyaama sawara ñaanale ci loolu inna rijaalan yataxawwaduuna fi maalillahi bi gayri haqqin falahumu nnaaru yawmal qiyaama ba tey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dañ koy liggéeyloo jox ko liggéey ñëpp bokk mu di jënd nëbbu doonte lu toll nii pour soxla jënd nëbbu bu ëllëg yawmal qiyaama dina ko indaale ñëpp xam ne lii la ci sàkkoon lii la ci desul na woon lu ma mooy ku yor alal ñëpp bokk day ci jël la nga moom ka des nga bàyyi loolu mooy man ista'malnaahu ala amalin fa katamanaa maxiitan famaa fawqahu kaana daalika guluulan ya'tii bihi yawmal qiyaama loo xam ne boo déggee dañ koy ràng mu di ko indaale ñëpp xam ne lii moo ko sàkk di liggéey ko lu ma mooy wa man yaxlul ya'ti bimaa ghalla yawmal qiyaama bokk na ci amin yu ñaaw yi sàcc ci xam yokk aw yoon agression loolu it lu bon la moo tax mbokk Yuusuf alayhi salaatu wasalaam bañ leen tuumaale sàcc dañoo teggi tuuma fa saas ni ñu mun ngir yàq loolu mooy wane sàcc day yàq day delloo ginnaaw économie wala la ca nekk ci bàkkaar jënd nañ ko dañoo waat ci yàlla ne ñëwul ci réew mi ñëwul ci dëkk bi ngir sàcc qaalu tallaahi laqad alimtum maa ji'naa linufsida fi l-ardi wa maa kunnaa saariqiin Abu Umaama nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dogaale ak jullit jël àqam yàlla waral la ci moom sawara xaraamal la ci moom aljanna man iqtata'a haqqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba Allahu lahu an-naara wa harrama alayhi al-janna kon lu mat a mën la ba ko Yonent bi waxee am waa ji na ko ak lu mu néew Yonent bi ne ko lu mu néew doonte bant la lu mat a mën la bokk na ci amin yu ñaaw yi carte dafa xaram ci islam xaram bi leer nañ borom bi daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al-adaawata wal-bagdaa fi l-xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuun yàlla da ko lëkkale sax ak jaamu xërëm ak naan sànq moom gàtt lu bon la lu baaxul ci day daan ndax day daan koom-koom am réew te yaatu na lool tasaaroo na lool gis mu dëgg léeg-léeg sax nga gis bu yoroon liggéeyam buy dox bàyyi ko fa ngir la muy gën a ci carte ndax jële gën a noppale ci moom carte mooy
bépp xeetu jëflante ci alal boo xam ne da nga jëy fekk te mën caa amee mën caa gañe mën caa perte lépp loo xam ne nga mën nga caa amee nga ñaay mën caa perte loolu carte lu mën a moytu la ku ne xam ne carte ku ne xam ne lan mooy carte am na ci yoo xam ne jërul di leeral ak jullit bali ñu fay ala nafsihi basira saa buy def lu baaxul xelam di ca dal mukk bu ko ñëpp taxawoon di ko defee rek dana xam ne lii ngeen baax moo tax jërul di ci leeral atay islam ku ne xam ne lu baaxul keroog ba ay ji wàccee saxaaba yi dañoo ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko dañoo ñëw ne intahaynaa yaa Rabbi yow yàlla bàyyi nañu ndax da yàlla bi ñu ko waxee rek yaa ne innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqi'a baynakum al-'adaawata wal-baghdaa'a fil khamri wal maysir waxuma la sax li mu baaxul ci wàllu économie waaye day jur ak noonu ci benn bi saa bu ñaaree carte am bu gañe ka ca des dana jur ak noonu ci diggante ka ca des kon loolu lu baaxul la matamaa ci la waaye sax dugal ci buntu boobu li ñuy tuddee arnaque te mu bari lool ñoo xam ne moom lañ gën a taamu dañuy xam ne lu dënt la loo xam ne it mën nañ jaay ñàkk seen alal yëpp ñu ne ci loolu lu baaxul ña koy def dañuy def mooy dañuy jël mbooloo séddale leen ay xaalis def leen ay catégories yu wóote am ñu ne ca kaw am ñu ne ci suuf ba ci gën a suuf da ngay rek ci laata di dara muy gën a góos boobaa la ñuy def mooy di topp ci alal yi gën a néew doole ci suuf di ko jox ñu gën a ci kaw xam ne dañuy wax ne bépp liggéey boo xam ne bu gratuit la wala boog bu xaw a yomb la jàpp ne yow bokk jaay pour jaay marchandise wala boog sa morom loolu lu mat a moytu la loolu daa wax ne di dagan leer na nañ inna al xalaala bayyin te xaraam yi leer na nañ wa inna al xaraama bayyin waaye seen diggante am na ay mbir yu lënt mbir yu lënt yooyu nag àggalewul ci la dagan ci la xaraam la lay àggal ñu ngi mel ne ci sàmm ci fekk toolu jàmbur bu moytuwul ay ak biiram dana ko def du yoon kon lépp amin boo xam ne lu dënt la sa xel dëgg ci bàyyi danga dem wuti lu dagan xeet yooyu bari na lool te loolu jëpp seytaane la seytaane mooy njëkk arnaque muy am na dër bu mag bi ndax mu arnaque woon sunu maam Aadama alayhi salaam ba mu nekk aljanna daf ne ko woon garab bii la yàlla tere garabu nguur la garabu sax la garab la boo xam ne boo ko lekkee doo dugg ci aljanna ba faaw ku ne xam ne la ko woon nag waaye jaaw ko waatal wa qaasamahumaa innii lakumaa lamina naasihiin fadallaahumaa bi ghuruur bañ ko lekkee te la ñu tàmbalee jëlee li ñu daal lépp daal ñu yaar naa dañ lay daawal noonu dañ lay daawal liñ lay jox gëm loolu beneen man ngaa riche léegi nga ci anam bu yomb boo xam ne sa néeg ngay toggal sa plan loolu ñu say laaj la toujours daf lay muur yëf yi jox ko beneen tur boo xam ne du moom tur bi bare lay ñëw du ma tamoy la li leer koy def sànqal dina dal lool kuy nekk ci looy gëm-gëm de ak looy sikki sàkka bokk na ci amin yi nga xam ne bon lay baaxul xam nañu yàlla muy yalwaan baaxul ci koom-koom am na daf koy delloo ginnaaw l'islam dafay soññee ci feru ak lu métti feru téye sa bopp dafay soññee ci mooy ci laaj ni saxaaba yi nee nañu daal lañu bañ laaj ba ak sax nit dana war di fas ab yaram bi ñu dàqee daal di war du wax kenn di jotali moom di mujj wàcc jël ko yéegaat ndax bañ a laaj ñi ko maanaam koy laaj ñoom ci alal gi nekk lu bon la ci am réew l'islam dafay digle góorgóorlu ci wërsëg li fekk ngay ami jël te man ko rek ndax liggéey yi wute na liggéey bu nit mënul yóbbul faaw nga am foofa nga nekk ci booba la nga ciy amoo doy wax ngir ñu sa borom subhanahu wa taala liggéey ak bu mën a doon ak lu mu xeebu moo gën laaj lu mu metti yi lu mu tar mu ëpp yërmande toroxtaane gi nekk ci laaj Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne kenn ci yéen dem wuti mat ba am yow say gàddu ko dem jaay ko lool moo gën ci moom muy yalwaan muy laaj moo xam dañ koy jox wala mu xaj nañ ko jox daana wax ne it kenn ci yéen lépp ñam mu gën bi mu liggéeyee ci loxol boppam tàgg Yonent yàlla daa wut ne moom ci loxol boppam daan dundee ci loxol boppam daan dundee daa wut sukkandiku ci nit ñi ngir dund loolu moo tax bàyyi kon yalwaan day jàllale koom-koom am réew mi moo tax day indi ndoxum gerte ak nit ñi yalwaan lu ne danaa bi jënd ma def ndax dootul am gerte day indi gerte kon loolu moo tax Yonent bi wax ne nit ki dañ di laaj ba ba léegi yow nag yaa ngi ñëw kaw yàq sax nit ñi ñu ne dinañ xaar lu ma
mën nañu ko yemale foofu bokk na ci pàggute bi bari leb am na ñoo xam ne ni ñu amee ni ñuy pàggoo mooy leb ku ñu leb daal di doog ak yow jaarale keneen leb danga lañ mujj benn leb du ñu fa nañ ko jaar loolu it baax yonent bi daana mos lu bëree bëri ci leb bu bëri booy leb lebal li nga aajo woon fekk nga am yaakaar dina mën koo fay loo mën dafay nga muñ dëgg ko yàlla kon yooyu ma ko bàyyi xel xeeti pàggute yu ñaaw yi nag ak yi ni mel bokk na ci liy tax nit di ko def bëgg lu yomb bëgg am amin wu yomb bu gaaw bëgg a riche te doo sonn moo tax nit ki mu koy jaral mu dugg ci lu nekk ngir am bokk na ci diine di woyof ndax ki diine di dund ci xol dana sori lépp lu xaraam sori lépp lu lënt bokk na ca ñàkk lu tar bu bëree bëri ak semence bi mu ñàkk ñàkkum xëy waaye jëfandikoo yi màndara yi doorte yooyu dana waral nit ki di àgg ci jëfandikoo yenn yi wala sax ku ci mel ne yalwaan bokk nañu néew salaire yi ak fayoor yi ki ngay liggéey loolu dafa yóbbu lu mat bu nangoo garbaa yu ni mel it amaana la muy am moo ko doyul te mën na ñàkk liggéey waaye bokk na ca muy di gën a tax muy bëggee rek bëggee ak xamante ko ak ñàkk na koo sonn الشيخ الخليل لا وقت نحن قضاء الحاج من فلاعة وراحة أن يكثر شخص أراد أن يكون مسرا loxoy neen akum noflaay ku bëgg a oomal leen am ku bëgg a oomal leen daan liggéey ba nekk mu yomb voilà c'est ça benn naka koy amee yaa ngi nax mi bëree bëri muy bëri wala boog yaa ngi ci liggéey boo xam ne bu dëgg nañ ko waaw daal am na waykat boo xam ne de qadril kaddi kasabul maali فمن طلب العلا سائر الليالي ومن طلب العلا في غير كد أضاع العمر في طلب المحال ngir nga àgg ci àgg waayu kawe da ngay nangoo sonn loolu rek mooy règlement nangoo sonn ku bëgg àgg ci àgg waayu kawe du ko jaaree ñoom teewul nga yaa ngi dund lu jafe lu mënta nekk yàlla na ci yàlla musal ñu ngi jégal ci dundal bi baax a baax allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir ahadan alayna ñoo ngi dellu waat leen baal xaq bu baax leen baal ñaan suñu bopp ba leen jégal wassalaamu aleykum bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare